yaa indi jëf jël mooy taxa am fal ca yàlla xas jal te moo di bamba taxañ nga yoon wi yoonu rijaal yi ci ñetti at yi nga am fa bamba yaa xàll yoon wi yaa xëcc xol yi yaa dàq noon yi yaa wane bamba ba ngay wëreelu ak ay dëneerlu fu ne nga leerlu ngir gëstu bamba wër nga ko fépp di doore dëpp gis ndaw ña topp ba seeru bamba ña yennu arsi ak féeyi kursi ànd ak si karsi nga jëm fa bamba ñuy tëggi dënn ci bépp dënn ngay dox ba fënn ngir seeru bamba bismil xaddiimi barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall samaytuhu jazbul muridi ila xidmatil ashaaq lam tasxaril muridina li anna baaballahi mudaqirun fi qulubil muminina iza ra'atal baaba rahmata qadaxta qulubal muridina barkeb maam Sidi Fall Ibrahima xalilullahi wa kun mu'isan lana min sharri si asadin nax sarri famin wa sarri ayni yallahu mbokki murid yi mbokki ëttu waxtaane borom Touba seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw mooy siyaare murid yëpp rek di tuub bu baax a baax ci gëj a àddu gi xam naa ñu ñëw rek comme ne ko sëñ Moussa Ndoye waxe sànq ñëw indi lenn rek ci diggante Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall waaye ñu am luñ leeralaale it ci talaata ji murid bi ko doon laaj kon xam naa dañuy door waxtaan wi rek tàmbaleente maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra waaye faaw ñu dem taarix kon ndax lu taarix wax Cheikh Ibra maam Amar Fall keroog ba nga xamee ne dem na ba war a samp kër dafa dem njare ñu jox ko fa maam Roqaya Njaay maam Roqaya Njaay moomu mu am ca sëñ Ahmadou Roqaya sëñ Ahmadou Roqaya moomu keroog ba nga xamee ne dem na ba war a samp kër dafa delluwaat njare ñu jox ko fa maam Seydou Njaay mu am ca Cheikh Ibra Fall teg ca sëñ Saliou Fall wax nañ ne nag amoon na ab jigéen ku ñuy wax soxna Roqaya Fall waaye li gën a wóor ak taarix lim indi ak li mag ñi nettali maam Seydou Njaay ci maam Ahmadou Fall Roqaya Cheikh Ibra Fall la taawloo teg ca maam Saliou Fall ñoom ñaar nag muy Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall dañoo bokk cosaanoo njare wàq fa lañ cosaanoo ñoom ñaar ba lu bari it xew na ci seen biir ba leeru ku baax ki sax wax nañ ne maam Saliou Fall daana ko gis Baye Abdou Niang mu wax ne maam Saliou Fall su leeru suñ Bàmba masaane cëpp ci biir néeg bi bu ñu xëyee danaan Cheikh Ibra sa sëriñ booba ngay wax naan su ma ko gisee su doonu taab la ma ne ñor na Cheikh Ibra Fall nag ne ko bu ñëwatee nag ma këppal tànk bi nee na keroog sax ba leerug Sëriñ Tuubaa ne cëpp ci biir maam Saliou Fall jug këpp tànk bi ba mu xëyee wan ko Cheikh Ibra Fall ne ko tànk bii nag kii lay wër waaw ca la Sëriñ Tuubaa nag ca la Cheikh Ibra waajam woowu waaye ca njare ñoom ñaar bañ fa nekkee maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra fa lañ jànge nag ba xam lañu war a xam ndax seen nijaay Njaay Fànn doonoon rakk ci maam Seydou Njaay moo leen jàngal alxuraan xamal leen ko moom ak maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall ca biir njare ñoo ca saxanoo fa nag def fa kiimtaan bu nekk waaye seen bàyyi teel a génn àdduna lool nag muy maam Ahmadou Fall Roqaya ca njare keroog ba nga xamee ne génn na àdduna wax nañ na ñenn ci jegeñaale yi waaye ñenn ci nijaay yi Cheikh Ibra yi muy ñi nga xam ne ñoo koy jàngal alxuraan xamal ko dañ ne maam Ahmadou maam Seynabou Njaay mii kat nii mu selle ak nii mu mel faaw ñu wutal ko fu mu yeggalee ab liggéeyam ci lañ ko jël jox ko góor gu ñuy wax sëñ Issa Alima Diop sëñ Issa Alima Diop mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Belal Diop moom lañ jëloon maam Seynabou Njaay bi nga xamee ne way juru Cheikh Ibra Fall bàyyi ko na fi di maam Ahmadou Fall Roqaya ñu jël maam Seynabou Njaay jox ko sëñ Issa Alima Diop dëkkoon Belal Diop bi nga xamee ne maam Seynabou Njaay nag jël nañ ko jox ko sëñ Issa Alima Diop bi nga xamee ne way juru Cheikh Ibra bàyyi ko na fi waaye sëñ Issa Alima Diop am sa ku ñuy wax soxna Astu Diop soxna Astu Diop keroog ba nga xamee ne dem na ba war a mat a dem kër moom lañ yëkkati jox ko Serigne Daaru Hasan Njaay mu am ca Serigne Ousmane Njaay teg ca Serigne Mun Njaay Astu caat loo ca nag ku ñuy wax soxna Busa Njaay soxna Busa Njaay moomu keroog ba nga xamee ne mat naa dem kër dañ ko jox Serigne Balla Coro di rakk ci Serigne Touba mu am ca
sëriñ Modou Mbacke Mbar teg ca sëriñ Mbay Mbacke jaaxal waaw kon ndakate Cheikh Ibra Fall mbokk gi sax dem na ba duggaat kër Sëriñ Daaru Assane Ndiaye génnaat fa duggaat kër Sëriñ Balla waaye keroog ba nga xamee ne nag Cheikh Ibra ñëw na ba gis Sëriñ Touba ab diir maam Saliou Fall dafa ñëw moom it jox boppam Sëriñ Touba woolu Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye joxoon ko maam Saliou Fall nga xam ne Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye moo nekkoon magub daaraam ku ñuy wax moo nekkoon magub daaraam Sëriñ Saliou Fall ab diir Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye mooma jël doomam ju ñuy wax Soxna Khady Sarr jox ko Cheikh Ibra Fall nga xam ne Cheikh Ibra yoroon na doomi Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye te Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye moom la Sëriñ Touba jëloon maam Saliou Fall keroog ba mu ñëwee moom la jëloon jox ko Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye nga xam ne waaye teewut mu topp nag ci ginnaaw magam di Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyal maam Saliou Fall nag yéeme woon lool Cheikh Ibra daana ko yéem wax ne Cheikh Ibra Fall daana wax naa doom Saliou Fall mii mag la de daana wax naan Saliou Fall mii bokkul ci Adama ak Awa waaw moom maam Saliou Fall bëri woon nag ay kéemtaan yu nekkoon ci moom ndax fépp fu Cheikh Ibra Fall masa dem sanc balaa faa Cheikh Ibra dem maam Saliou Fall dafay jiitu saytu kër ga ndax dafa amoon mbir yu nekkoon ci moom ndax bëri waan tey yenn xeet yuy dox yoo xam ne maam Saliou Fall moo nekkoon seen jëwriñ bokk na ci lu ñuy wax ay jinne bokk na ci yi ñuy wax ay rab bokk na ci yi ñuy wax yeneen i xeet yooyu maam Saliou Fall day na yilifoon moo tax am na góor goo xam ne nee na bis maam Saliou Fall wool na ko ne ko fajar na nga ñëw jàppale ma nee na keroog ba mu ñëwee mi ngi fekk maam Saliou Fall tër koo xamante si ni dégg naa kenn xamut lu mu doon waaye sikkin baa ngay watatu nga xam ne jinne ju mag la nee na maam Saliou Fall ne yenn saay sax nit jinne jàpp ko ma woolu jinne ja ko jàpp ne ko bàyyi ko ma ne ma dama ko bàyyi nee na ci saasi laa koy tër rende ko loolu maam Saliou Fall amoon na dara yooyu. maam Saliou Fall tamit daana wax naan nit mën naa nekk ca géeju gi xendi ga nee na yuuxu dañ ne yaa say xii te xajjiliwut nee na balaa faa kenn teew maa fay jëkk loolu maam Saliou Fall daana ko wax waaw waaye nag mu yéeme woon lool ba ci Lambinaas Dakar ba ko Cheikh Ibra Fall sancee maam Saliou Fall fa njëkk saytu ko waaw ba ci njaareem ba fa Cheikh Ibra Fall ñëwee woo maam Saliou Fall ak suñu Atumaan Jóob lis xaaral ko maam Saliou Fall lis xaar ba Cheikh Ibra Fall dëkkee ba yàgg maam Saliou Fall dana ko fi nga dëkk de baax na waaye ab diir da nga fa jóge ñëw fii waaw muy Màkka Loy kër Cheikh Ibra Fall ab diir mu jóge fa ñëw Màkka Loy kër Cheikh fi maam Saliou Fall lis xaaroon nga xam ne amoon na ay mbiri biiram yu nekkoon ci biiram yoo xam ne yéeme woon na lool moom maam Saliou Fall waaw ba ci dëkk bi nga xam ne tey jii moo ko sanc muy Daaru Xafoor keroog ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa wool na ko ne ko sancal ndax maam Saliou Fall dane woon lu taxawal Sëriñ Tuubaa ne ko nit nag bu toppee ci ginnaaw nit lu mu wàddalee moo koy for demal sanc ab dëkk soo ñëwee mu tuddal la ko keroog la maam Saliou Fall ñëw sanc fii bam sancee nag ab diir ñëw ci Sëriñ Tuubaa woolu Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo dañ ne ko dem leen ngeen dem tuddali ma dëkkub maam Saliou Fall kon ndekte Daaru Xafoor sax ci ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ ko sanc nee na keroog ba Sëriñ Masamba yeggee ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo dana Sëriñ Masamba yaa gën a jege Sëriñ Tuubaa kon yaa koy tudd nee na Sëriñ Masamba moo ne daaru Sëriñ Daam Abdourahmane Lo teg ca Xafoor muy Daaru Xafoor ca la maam Saliou Fall nag de waa man li ma jaaxal mooy gunóor gi jaar ci sama kaw kii bi gunóor gi jaar ci sama peggu penc mii moo ma jaaxal ndakate booba maam Saliou Fall tëli bi nga xam ne moo jaar foofu moom lay wax tëli bi nga xam ne tey moo nekk nga xam ne moo jaar ci pencum Daaru Xafoor bi ndakate maam Saliou Fall tëli booba la naan gunóor gii jaar fii man moo ma jaaxal ndakate booba maam Saliou Fall mi ngi gis lu ñëw waaw te loolu lépp ñu ne rakki Cheikh Ibra Fall kon li Cheikh Ibra Fall ne woon maam Saliou Fall du gone day feeñ foofu bokk na ci dégg naa ci làmmiñu Baye Ndiaga Diop it mu wax ne maam Saliou Fall weeru Muharram su masaana tero nee na maam Saliou Fall day génn ca penc ma génn kay woolu ñëpp daal ne leen bind leen nee na mu wax leen liy xew ren ba déwén nee na ñu dem tëj kay denc weer wu nekk ñu ne ko waxoon nga nangam di mën a waa baax na la mu waxoon mu am te loolu maam Saliou Fall daana ko def ca foofa di Daaru Xafoor nga xam ne dégg naa ci mag mu wax ne maam Saliou Fall wax nañ ne
teenub daaru xafoor mooy teen ba nga xam ne moo nekk ca biir pénc ma ak teenu maawul raxmati ak teenub gébbu ba ak teewul maawul xayaat maam Saliou Fall nee na yow ma asura ba ci suba ga nee na teen yooyu yëpp dañuy ñëw gane si sama teen bii ci daaru xafoor dañ ne képp koo xam ne naan nga ca ndox ma mel nga ne ku naan ndoxum sam-sam naan ndoxum daaru aynu raxmati naan ndoxum gébbu ma waaye naan ndoxul maawlu xayaat nga xam ne bokk na ci góor goo xam ne rek maam Saliou Fall la ko defar te góor gu yéeme la woon ñu koy wax Baye Ablaye Ndiir mi ngi dëkkoon Touba Toul Baye Ablaye Ndiir ku yéeme la woon Baye Ablaye Ndiir guro la daan jaay sax guro waaye kenn ci mag ñi da koo laaj ne ko waaye Baye Ablaye Ndiir nii nga taaroo leer nañ rafet te sa guro gi foo ko jaay mu jar loolu la ko waral nee na Baye Ablaye Ndiir ne ko man day maam Saliou Fall la ma defar dañ ne sama guro gi may jaay rek Baye Ablaye Ndiir ay wax de nee na sama guro gi may jaay ko jënd takka ci sëy nee na sëy boobu du tas daal di wax ne sama guro gi may jaay ku ci lekk benn doom méttu biir du la rey daal di wax ne sama guro gi may jaay képp ku ko peese yóbbu ko ci sarax ka faatu dana dem aljana dañ ne sama guro gi may jaay day képp koo xamee peese na ko yóbbul ko way juróom bu góor nee na way juróom bu góor lam dund ci ay at fam toll nee na yow da nga fa toll dañ ne nag maam Saliou Fall ba ci Baye Ablaye Ndiir moom sax nee na mag mi laaj ko ne ko waaye nag dafa am lu ma la bëgg a laaj muy baatin bi maam Saliou Fall def ci yow nee na mu ne ko loolu day duma la ko wax ba ci yàgg mu ne ko dinaa la ko wax sax waaye nag soo ko nettalee te jógee ma fi nangam ak nangam daal di taalif Baye Ablaye Ndiir ne ko man day maam Saliou Fall ma defar waaye ba may toll ci sama diggu doole ba ma koy man daanaa jullee Medina nee na daanaa jullee Medina fajar nee na nit jullee fa timis te nee na maa koy njëkk Sénégal Baye Ablaye Ndiir it wax na daañ ne ba ma koy man tamit li tax ma bàyyi julli mooy danaa sëgg di julli waaye nee na su ma sëggee nee na damay jàkkaarloog tëx te sere nee na ba mujj gi sax damay bëgg a surux ci biir kàmbug tëx te sere moo tax nee na ma bàyyi julli dañ ne góor yàlla gu man di doon ak koo man di doon Baye Ablaye Ndiir nee na boo ñëwee toog man nee na biteelub diwtiir boo ko tegee ni diwtiir gi di wàcc ba ngay xamee ne diwtiir gi fee la yem ci biteel bi nee na yow foofu laay xam fa nga toll ci yàlla te Baye Ablaye Ndiir nee na maam waaye fi ne nii tamit diggante Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall tamit jaxasoo giñ jaxasoo lool nga xam ne Sëñ Tuubaa sax bind na bis Cheikh Ibra Fall ne ko sa soxna yi mag yi maanaam yeewi leen ñu yeggale feneen seenub liggéey waaw nga xam ne Cheikh Ibra Fall wax nañ ne ba bi mu fi bàyyi ko sax Cheikh Ibra Fall am na ci ñeent ñoo xam ne ci maam Saliou Fall lañ mujjee yeggale seenub liggéey muy lu doy waar nag muy lu doy waar soxna yoo xam ne bëri na ñoo xamante ni sax Cheikh Ibra Fall maanaam am na ak ñoom leer waaye am nañoo ak maam Saliou Fall leer nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk waajur bu jigéen te kenn ki maam Saliou Fall la ko jur kenn ki Cheikh ci soxna yi may wax rek am na ci soxna suñuy wax soxna Awa Jaxate waaw maam Awa Jaxate Jóob maam Awa Jaxate Jóob suñ doomi mujjaañ Jóob la Cheikh Ibra Fall la ko yoroon waaw moom am na ak Cheikh Ibra Fall ku ñuy wax sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate moo demoon soldaar waaye keroog ba nga xamante ni rafaatal nañ ko maam Saliou Fall ca la am ku ñuy wax Serigne Assane Awa Jaxate nga xam ne Serigne Assane Awa Jaxate doomi maam Saliou Fall la sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate doomi Cheikh Ibra Fall la te ñoom ñaar ñoo bokk waajur wu jigéen waaw kee Cheikh Ibra Fall ko meññ kee maam Saliou Fall moo ko meññ te loolu tamit da ngay gis ne kon ndakate maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall jaxasoo gi nga xamante si nii maanaam jaxasoo woon nañ ko ci diggante boobu noonu. ba ci soxna yooyu sax bokk na ci am na ku ñuy wax soxna Faat Tambédou soxna Cheikh Ibra Fall la woon waaw soxna Faat Tambédou mujj gi la ñëw ci bi fi Cheikh Ibra Fall jugee lañ ko rafaatale maam Saliou Fall mu am ci soxna Fall jëgg waaw soxna Fall jëgg maanaam leeru maam Saliou Fall la waaw soxna Faat Tambédou mi nga xam ne moo ko yor Cheikh Ibra Fall yoroon na ko kon loolu da ngay gis ne kon ndakate kóllëre diggante maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall waaye bokk na ci tamit ku ñuy wax maam Saasi Mbóoj moom Cheikh Ibra Fall yoroon na ko Gédel Mbóoj ko jur waaw moom nga xam ne keroog ba nga xam ne wax nañ ne sax maam Saasi Mbóoj keroog ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa nee na dafa jugee dëkkam nee na waa Siin porte plainte ko
ne ko yow nga war a toog buur naan da ngay wëri ji nee na mooy leen doon buur doon taalibe Sëñ Tuubaa moom ko gënal soxna saa si Mbóoj de nee na ci la ñëw ci Sëñ Tuubaa dañ ne ko dem falu buur doon sab taalibe moom ko gënal Sëñ Tuubaa boole ko way juru Sëñ Saaliw boole ko way juru soxna way juru Sëñ Saaliw waaw muy soxna Fat Jaxate nee na mu nekk fa ab diir Sëñ Tuubaa bind bataaxal jox ko Baye Malick Ndiaye jël soxna saa si Mbóoj boole ko Baye Malick Ndiaye bind lettre ne ko boo demee joxal ma ko Cheikh Ibra Fall addiya Cheikh Ibra Fall soxna saa si Mbóoj Cheikh Ibra ko yoroon Sëñ Tuubaa moo ko jox waaw bi nga xamee ne Cheikh Ibra Fall jóge na fi ñu jox ko maam Saliou Fall mu am ci Sëriñ Daam Saliou si Sëriñ Daam Saliou moo fi bàyyi ko bu yàggut waaw nga xam ne moom soxna saa si Mbóoj doomi Gédel Mbóoj mi nga xam ne Cheikh Ibra Fall la yoroon soxna saa si Mbóoj Cheikh Ibra Fall jóge fi ñu jël ko jox ko maam Saliou Fall mu am ci Sëriñ Daam Saliou nga xam ne moo fi bàyyi ko xalifa maam Saliou Fall bi fi mujjee bàyyi ko Sëriñ Daam Saliou mooma nga xam ne maam saa si Mbóoj mooy way juram waaw kon ndekete maanaam bokk na ci ay càllale yoo xam ne tamit diggante Cheikh Ibra Fall jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo woon na ko rakkam maam Saliou Fall waaw waaye bokk na ci soxna yooyu am na ko yox soxna Faati Fall Ousmane waaw soxna Faati Fall Ousmane Cheikh Ibra Fall yoroon na ko moo jur caatu Cheikh Ibra Fall muy soxna Ummi Fall waaw soxna Ummi Fall mooy caatu Cheikh Ibra Fall mi ngi ganee jamono 1929 wax nañ ne sax moom ak Cheikh Ibra Fall at lañ def ndax Cheikh Ibra Fall mi ngi fi jóge 1930 waaw soxna Ummi Fall mi ngi ganee jamono 1929 nga xam ne wax nañ ne moo Cheikh Ibra Fall daanaka at lañ def waaw mi ngi ganee jamono bisub gàmm waaw mu tudd ko soxna Ummi Kalsoom moom it bi mu fi jógee bi fi Cheikh Ibra Fall jógee Sëñ Daam Abdourahmane sëñ Maam Saliou Fall lañ ko léegi ci soxna yooyu de am na ko ñuy wax soxna Asu Njaay Jane waaw soxna Asu Njaay Jane moom it Cheikh Ibra Fall ko yoroon moo jur soxna Asu Fall waaw soxna Asu Fallum Cheikh Ibra soxna Njaay Njare ko jur waaw moom it ci Maam Saliou Fall la mujjee yeggale ab liggéeyam waaw kon lii rek doy na ab tënk ci diggante Maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall muy lu yaatu loo xam ne maanaam dund nañ ko muy lu rafet loo xam ne Maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall dund nañ ko waaw kon lii day firndeel na kon Maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall ndax li xew Daaru Xafoor moo am kër Cheikh Ibra Fall li am kër Cheikh Ibra Fall moo am Daaru Xafoor kon ñoom ñaar benn lañ woon waaw kon xam naa lii jàngat ak gëstu buñ ci defoon bu yaatu rek doon ko baaxee murid yi ci talaata. waaw mu mel ni nag xam naa dafa am lu ñuy leeralaal ndax maa ngi doon dégg murid bi doon laaj sababu talaata waaw sababu talaata ak Cheikh Ibra talaata nag ak Cheikh Ibra daanaka ab tënk rek lay doon ndax lu gàtt la xam nga Cheikh Ibra nee na talaata daa ñëw ci man nee na di ñaxtu ne man li ma jaaxal mooy bis yëpp ñu ngi ciy def dara waaye man dañ maa gaafal kenn du daloo ci man kenn du sangu ci man bis ni ki man kenn du dalu ci man waaye kenn du tukki ci man ndax dañ maa gaafal talaata moo wax loolu Cheikh Ibra de nee na Cheikh Ibra Fall ne ko bis ni ki tey loolu dana dañ waaw Baye Ibrahima Thiam nee na mu jël limu tout tànk yu nekkoon ci biir daara ji mu dugal leen ci bisub talaata néegu góor Cheikh Ibra Fall waaw togg ci ay mbanay ndawal togg ci ay mbanay laax daal di yàq laax yi maanaam yàq ceeb bi ndawal yi séddale ko dañ ne nag talaata samay talaata waaw Cheikh Ibra Fall ko wax de dañ ne talaata ci samay talaata moo tax ñu jël talaata moomale ko Cheikh Ibra waaw ndax guddig altine ba seddi talaata la Cheikh Ibra Fall wàcc kon moom talaataam mooy talaataam looloo tax nag ñu koy askanale talaata yi maam Cheikh waaw Cheikh Ibra Fall nag talaata moom daana ci def daan ci dindi waaw fii nii talaata dafa dem ba gaaf gi ñu koy gaafal fii nii dara nekkatu ci ndax Cheikh Ibra Fall xandi nag waxoon ne mi ngi dëkkoon fii ci suñ ginnaaw Cheikh Ibra Fall la ko defaroon ma waxoon ne day Cheikh Ibra Fall de moo waxoon ma dégg ne talaata képp ku ci xëy xëppoo ci ndox képp Cheikh Ibra Fall ne da nga gudd fan da nga am wërsëg
waaw loolu moom Baye Mbaye Kane Xandi moo wax ne Cheikh Ibra Fall la ko wax nee na talaata miñ daan gaafal li tax Cheikh Ibra Fall ne talaata samay talaata nee na talaata ku ci xëy xëppoo cim ndox Cheikh Ibra Fall nee na da nga am wërsëg da nga gudd fan da nga wér waaw loolu moom bokk na ci liñ mën a leeral rek ci talaata ñoo ngi tubal murid yëpp nag dañu am Cheikh Ibra defal ñu saadatu dare ni barkeb borom Tuubaa ñoo ngi tubal murid